mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey di àjjuma nekk 13 ci weeru février 2026 ñu ñëw ci suñ ñaareelu dars ci téere bii di muxtaarul adab di nuyu mboolem ñuy bàyyi xel dars bi mooy ci tiktok bi ak ci whatsapp bi ak ci li nga xamante ne si moom moo nekk youtube bi. tey nag ñu war a tàmbale wa in bulita bi saqsin comme niñ ko waxe woon. xam nga ne xasida gi ñu tàmbale woon moom moo nekkoon laamiyatu salahuddin xalili safadi, moom lañ tàmbale woon muy aljaddu bil jiddi. mu ne wa in bulita bu fekkee nattoof na la, wa in bulita bu fekkee nattu nañ la, maanaam yàlla dogal na am nga àndandoo boo xam ne bi saqsin ci jëmm joo xam ne laa xalaaqa déet cirub yiw lahu di ko ñeel, maanaam amul benn jikko ju rafet. mu ne fokkun na nga nekk suy wax ka annaka comme yow lam tasma diggoon ne sax mu ngi wax, moo xam wax jaag nu mu mënti mel ak nu mu ko waxeek muy rafet wala muy ñaaw, mu bëri wala mu néew, waaye yow da nga mel ne rek ka annaka comme naka moom daal lam tasma wax déggoo sax wax ji day mel déggoo ko. nee na wala sax lam taquli nga mel ni koo xam ne aji wax ji waxut. wala tumaar yi mu ne bul weranteeg safihan ku dese, wala tumaar yi bul werante, bul nekk di weccante ay kàddu safihan ci jëmm joo xam ne doy lawuñ am xelam, ñoo nekk na koo xam ne daal dëgg-dëgg ne xel mi war a mel ci matu ko. mu ne fi muxaawaratin ci wàqante, muy wax ngay wax. wala xalimin du caagi nit koo xam ne dafa lewet, maanaam kooku nu mu mënti melit maanaam daf la bëgg a tere yenn débat yi nga koy débat rek ci mbir moo xam ne jaru ko, moo xam ko dese la wala sax muy nit ku baax ku lewet. mu ne li kay tanju ngir nga mën a mucc mina zalalin ci rëcc-rëcc, maanaam ngir nga mën a mucc ci rëcc-rëcc, ndax wax ju bari mën naa tax am yu la rëcc. dégg nga mu ne sumal misaaxa topp kaf ma nag fa daxu na nga ko bàyyi, nee nga bàyyil kaf ay caaxaan bàyyi ko mastataa sa kem kàttan. nee na waaye bàyyi kaf nag bu mu tax nag wala takkoon bul nekk abu sa ñuggaakoon foo tolle di fas sa kanam di mer. dégg nga loola it nee na bu mu la dal, nee na nga bàyyi kaf sa kem kàttan. dégg nga nee na waaye bul nekk ñuggaakoon foo tolle di fas sa kanam. nee na wadaari naasa na nga dëkkaale ak nit ñi, boo demee ca ñeneen ña ñu ne la wadaari naasa na nga modéranteeg nit ñi, na nga moralanteeg ñoom anil kumalin ci mat, maanaam ni ngay jëflanteeg nit ñi nang ci boole ak mat gu mat sëkk. wala yaxurannaka bu mu la wor man koo xam ne si yubdi feeñal na basaasatuhu muuñ ma, nit ku ñëw rek di la reetaanal, nee na defal ci moom ndànk, bul yàkkamti te bul ëppal min fi ci moom. nee na moytul mu wor la ka ñëw di muuñ ci yow, mooy wala yaxurannaka bu mu la wor man ka nga xam ne si yubdi feeñal na basaasatuhu muuñam ma. dégg nga kooku bu mu la wor, wala yaxurannaka bu mu la wor min fi ci moom man ka nga xam ne yubdi dana feeñal basaasatuhu muuñam ma la day ka ci yow. mu ne fa inna summa naka tooke ma fil asali mën naa nekk ci lem bi, nekk lem mi lu muy neex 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 tooke mënees na ko cee def, kon lem gu am tooke tooke ja mooy suul neexit ga, ndax lekk faatu moom lekk googa neexam kenn dootu ko tudd danger la ñuy waxtaanee. mu ne wa in aratta soo bëggee najaaxan ak mucc, mu ne bu fekkee bëgg ngaa mucc aw buluxa wala nga jot mu na ca kawe ya nga jot xéewal ya, bu fekkee bëgg ngaa doon ko xam ne mucc nga ci mbooleem liy xew ci jamono, waaye it bëgg ngaa jot xéewal yi, maanaam bëgg ngaa jot sa dayok maanaam mbégte ci sa dund, bëgg ngaa yegg fi say nawle yegg ba raw leen, bëgg ngaa doon koo xam ne ku doon li nga war a doon nga, wala faktum na ngay nëbb umuur ak say mbir, na ngay nëbb say mbir. waaye nëbbatu ko ëpp gi it da nga gis koo xam ne day nëbbu ba ay mbiram sax kenn dootu ci mën a xam dara, ba fi bàyyi ko woon tey ay mbiram day sànku. waxuñ loolu, waaye na nga nëbbu ba li nga xam ne waree su ko mën a xam te xam ko jotut kenn du ko xam,
waaye lu xam ko jot dañ ko xam waaye fañ ca war a yem it nañ ko ci yem mu ne an xaafin ci aji fang nañu mooy ku def tànki neen wa muntaxilin ak ku soli daal dégg nga mooy koo xam ne daa nite ak ku nitoo di ku mat ak ku matadi ku baax ak ku bon ku yiw ak ku yiwadi mooy ku sol daal ak ko def tànki neen dégg nga mu ne wab kur na ngay teel bu kuural xuraa bi comme teeluk baaxoñ xam nga baaxoñ moom loo teel yeewu gis leen ci li nga xam ne moo nekk fiilu courant yi fii saba namirin ci ñawkak tene mooy ak segg gis nga wey nim ñawee waaye lu wey di ñaw xel moo ko gën a ñaw ba rëbbinam ak jàppinam ak doxalinam ci àll bi bokkut ak beneen rabu àll ak gayndeg luñ ko mën a waxal segg wuute naak moom ci ay qualité jikko yu bëree bëri mu ne kon na nga doon koo xam ne ku ñaw nga dégg nga mooy di def fi def jotee waaye di déglu fi déglu jotee dana la indil yeneen leeral ci biir wa ba si laysin ne na nga am njàmbaaruk gaynde nag da ngay am njàmbaaruk gaynde dégg nga kaminin nga doon aji nëbbu fii di soalin ci njommalteg soal dégg nga soal ak giir la bandi soal dinaa ci indi ay leeral mook tur yi ñu dëgmal dégg nga fii juudi xaatim fii juudi ci tabi xaatimin nang ci mel ni xaatimu taa yi dinaa indi tamit lenn ci ki mu doon fi iqdaamil antara fi iqdaamin ci njàmbaar antaratin nang ci niru antarata ibnu sadat dinaa la indil koy antara ci dagg bu gàtt fil xilmi ci lewet tamit axnaf ne da nga ci mel ni axnaf mooy daxaak ibnu xays dinaa la indil dara ci ay mbiram fil ilmi ci xam-xam imaam alin nang ci mel ni imaam alin kon yenn ci mbokk yi dañoo sàkk woon ne nañuy xaw a gàttal dars bi kon mën nañ ko yemale ci juróom-ñaari bayit incha allahu taala mu ne bu juudi ci tabe xaatima nang ci niroog xaatim moo nekk ki nga xam ne mooy xaatimu taa yi moom doomu abdullah la ibnu saad taa yi nekkoon woykat tub arab ci jamonoy jaahiliya nekkoon ku siiw waaye nekkoon tamit amiru qabilatu taa yi moo nekkoon njiitu giir googu ñoo doon wax taa yi mi ngi juddoo ci najda mi ngi faatoo ci jamonoy atum 578 ci juddu yonent yàlla Isa atum 578 ci judduk yonent yàlla Isa bokkoon na ci ñi gën a siiw ci arab yi ci jamono jooju ci ñeme teraanga ci tabe ci yaatu waaye ci li nga xam ne moo nekk boyal ak gan waaye xëy di tasaare ay xéewal waaye nekk koo xam ne lépp lu ñuy misaal ci baax ak tedd dañ koy misaal ci moom ba daan nañ ko wax naan akrama minal xaatim akrim ka xaatim dégg nga xam ne dañ naan la nangul teraanga comme xaatim dégg nga loolu lépp nekkoon ay jikkoom ñu daan ko misaal ci li nga xam ne moo nekk makaarimul axlaaq moom xaatim dégg nga mu bindoon tamit ay xasida yoo xam ne yu bëree bëri la moom xaatim moom ki ci topp mooy antarata ibnu sadat mooy fi iqdaami antara ci njàmbaaruk antarata ibnu sadat nekkoon na koo xam ne jàmbaar la mu ngi feeñ ci atum 525 mu ngi faatu atum 608 moom antarata ibnu sadat nekkoon na koo xam ne xabasiya la woon mooy absiya bokkut ak absiya bokkoon ci ñi gën a siiw ci gawaru arab yooyu mooy ñi mënoon a war fas te mën a dawal nekkoon ku mën a xeex nekkoon ku mën a wëy ci jamono jaahili yooyu mu ngi juddoo woon fu ñuy wax najd ci yaay ju ñuy wax zabiba nekk xabasiya ñu jàppoon ko jaam baayam nekkoon Sadat ibnu Abs moomu rakoneeru tutoon nangu wutoon boole ci geñoom Antarat ibnu Sadat ndax nee na kooku jaam la te
du am doom bu ñuul ndax moom dafa xees ba tax na Antara doon dund ci jaam ba ni ko Sadaat gorelee nangu mu bokk ci li nga xam ne moom moo nekk njabootam waaye boobu ci dernier dundam la nekkoon yu yéeme ba Antara bëggoon na doomu kilifa ga ka ñuy wax Ablata ba defoon na ay wëy ci moom Abla comme yu mel ni yaa daara Antara yaa daara Abla ak ya ca topp ba tax na loolu moo tax Antara dund ci ak njaam waaye jàmbaar la woon ku mën a xeex la woon ku xettali aw xeetam la woon ku mënoon a wëy ci jamonoy jaahiliya la woon waaye gannaaw gi nag tuub na dugg ci lislaam ba def na ay yeneen xasaayid yoo xam ne mu ngi ko def ci gannaaw ba mu tuubee kon fil iqdaami Antara xam nga kan mooy Antarata ibnu Sadaat wax naa la lenn ci ay mbiram mu wax la ne fil xilmi Ahnaf ibnu Xays mi ngi feeñoon ay côté 20 ci hijriya faatu 72 ci hijriya dégg nga moom ku reel ñu ngi ko tudde woon Daxaak ibnu Qays Atamimi mu ngi bokkoon min uqalaa yi wal xukama taabiin bokkoon na ci ñi gën a am xel bokkoon ci ñi gën a xereñ ci taabiin mooy gannaaw rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi fi nekkoon te téye lislaam bi nekk bokk moom Daxaak mi di Ahnaf moom moo ubbi Xuraasaan moo ko ubbi dégg nga ñu xam ko ci lewet dégg nga bi xilmihil sadida wa xikmatihil baaliga ñu xam ko ci li nga xam ne moom moo nekk lewet baax lool waaye nekk koo xam ne ku am xam-xamu xikam la gu mat sëkk ba ñu koy dàkkantele Ahnaf dégg nga Ahnaf bu la ko arab waxee mooy ku gaaw xalaat ku rafetu xel nekk ku baax di ku lewet dégg nga loolu lépp nag mu boole ko moom Ahnaf moo tax ñu ne la boo demee ba nga xam ne si nii ci mbaax nang ci mel ni Ahnaf dafa baax ba pare te dofewut te doful te dofluwul te léppam tamit mu teg ko ci mbaax gu tegu ci kaw sariya tegu ci kaw fulla ak fayda ak dimbale boppam ak doomu aadama yi incha allah kon kooku moom moo nekk Ahnaf imaam Alioune ni ma ko xamee ngeen ko xamee ci njàmbaaram ànd ak yenent bi liggéeyal lislaam yar ci njabootam ba ni fi bàyyeekoo léppam yéena ma ko gën a xam wasalaamaaleykum wa rahmatullah xam naa ne ñu ngi leen di jéggal bu baax nag ci baat bi fan yi moom xaw naa doy waar lool